amati na coow la ca pëndum teen ba day gaaña amul baaga tribune yéene kaay na ma coow la ca Benno Bokk Yaakaar candidature la diggante Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye rëq sa ndigg la tribune naan man Aly Ngouille Ndiaye moom teel na xamal boppam président Macky Sall naan kon Sall moom bu yeboo nga xool ma ci gët te xam ne man Aly Ngouille Ndiaye pareew ma sax ngir roof sama candidature bi le thème mooy yéene kaay naan man Aly Ngouille Ndiaye kay daal dinay dëkk président Macky Sall naan kon dara mënumaa teree doon candidat ci mim réew tribune naan Aly ma nga naan candidat bi nga xam ne moom la ñu war a tabb dafa war a doon koo xam ne ku politique la dëgg la président Macky Sall tabbam gii dana métti ci moom wala waaye Aly naan kon lu mu métti na Sall sóoraale na man Aly Ngouille Ndiaye candidat laa wax naa ko jëmmal naa ko junj naa ko man Aly Ngouille Ndiaye candidat laa 2012 dama waroon nekk candidat fomm ko ndax Sall bii nag moom kenn mënu maa teree doon candidat yéen kaay bi média bi naan man du neewoon naa leen Benno Bokk Yaakaar daanaka sabar gu tas la Abdoulaye Daouda Diallo le peuple ma nga naan mooy candidat bi dalal xel yi l'info yéen kaay naan man jaxasoo na daal mbir yi daal jaxasoo na ci seen biir ba ci seen ndaje yi ci boppam ay jaxasoo nga fay daal di gis l'info naan man Aly Ngouille Ndiaye de nee na parewul sax ngir teggi candidature am bi wax na ko leeral na ko te di xam leen na képp koo xam ni mënoo dajale ab mbooloo boole waa Benno Bokk Yaakaar ñu doon benn yow mii boo taxawee ni bëgg nga doon candidat Benno Bokk Yaakaar da ngay naxe ca réunion ba nga xam ne amoon na ca Yoff ña nga xam ne ñoo ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr xamle nañ ni moom Diouf Sarr daal mooy candidat bi gën l'info naan man ca Kaffrine Aly Mané fa jiite ab délégation boo xam ni maar day taali moom Aly Mané ci boppam ànd akub délégation bu parti socialiste naan ñoom ña ngay jàppale Amadou Ba tey ak ëllëg fas yéene jël ndam li premier tour Jean-Paul Diaz naan ka président Macky Sall war a tabb sunu arrangé wul mani la ñu teggi ko fi dem jàppale keneen tribune naan man xanaa déggoo man la mbir yaa jaxasoo le point yéene kaay naan man Amadou Ba ma nga woon ca Kaffrine ñu daal di koy dalal ju am solo tribune yéene kaay naan ko déet Kaffrine kay dañoo daal di dëddu Amadou Ba daal di woo seeni militant ne leen génn leen dëkk ba diggante Nioro Koungheul ak yeneenu gox-goxaan mani la daal di wane ni ñoom Abdoulaye Daouda Diallo la ñu daal di àndal tribune naan man candidature ba ca Benno Bokk Yaakaar jaxasoo na wala direct news naan man sayal ga ñu sayal Pastef de gën a jaxasoo Bougane Gueye Dany ci biir yéene kaay bi naan patriote yi kay nañu amu feem rek nañu dem daal di taxawal seenu mouvement daar ngir nag ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi nga xam ne dëgmal nañ ko l'exclusive yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ngay wax ay feem waa Pastef ngir nag ñu mën a bokk ci les présidentielles ma nga naan leen taxawal leen seenu mouvement di ko Pastef ngeen soobu nag ci élection présidentielle yi ngir mën fi jële système bi fi nekk Bougane naan ba ma mujjee waxtaan ak Ousmane Sonko sentir naa mbëggeel gi nga xam ne njiital Pastef am na ko ci réewum Sénégal gëye nga naan leen bu leen xaddi mukk nekk leen ci biir xeex bi te xeex bi mooy bokk ci élection présidentielle bi ndax nag Benno Bokk Yaakaar ci boppam ci tasar la jëm maa ko wax Bougane Gueye Dany ci le mandat yéene kaay naan ndaw yi ci boppam ma ne bañ leen lànk leen mag ñu mel ni ñaari kaay fas yéene jiite ñu ëllëg xam nga ndaw yi nga xam ne ñaar fukki at jàpp ñaar fukk ak ñeent la ñu am ñoom xamuñu Karim Meïssa Wade xamuñu Khalifa Babacar Sall ndaw yooyee nag nga bëgg leen jañax ñooñee ni leen nañ leen jiite foo ko teg waa Grand Place naan man moom Bougane Gueye Dany day ma ngay xeexati système ba daanaka moom Ousmane Sonko lii la ñu dëkkee mooy xeex système bi ñaar ñi nga xam ne fii ci réewum Sénégal booy wër ñuy xeex système bi day mënoo leen ci teggi ñoom ñaara Bougane ak Sonko moom waa Grand Place naan man njiital gëm sa bopp ma ngay xam le ni moom président Macky Sall ma ngi koy jéemal ay pexe nag fi mu ne ci parrainage yi ci boppam la bëgg a suuxalee njiital gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany di woo ndaw yi ak ku ñu mën a woteel it ñu xool ña nga xam ne ñooy xeex système bi ñu jàppale leen ndax loo ci mënti dégg système bi moom arrangé wu leen moom njiital des médias xam le ni amul lenn loo xam ne guuxal na ko président Macky Sall waaye combat ci boppam mooy xeex système boo xam ne daanaka Sénégal fi mu toll ci ndóol ak ñaawteef Sénégal fi mu toll ci deltu ginnaaw Sénégal fi mu toll ci ndaw yi amatuñu yaakaar bay jël géej gi système bee ñu ko teg lii tax nag mu ne damay taxawal loo xam ne day daal di xeex système bi xeexit ña nga xam ne ay milliardaires lan te kenn defaru leen ku dul système boo xam ne ña ñàkk dañuy gën di ñàkk ña am di gën di am di rob ci seenu poche te loolee ngir mu am ci réew mi faw ay coppite daal di am rawatina ci langue politique gi ci réewum Sénégal coow li mooy système bi moom nañu abal 24 heures yéene kaay naan maan bi le présidentiel day moo nar a metti wala ndax Benno Bokk Yaakaar fi mu ne ña ngay tamante li fi jële woon Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade saa si tembe moo roofu biir Benno Bokk Yaakaar jubootuñu te loolee mën leen yàqal lu bari Yewwi Askan Wi ñàkk ñoo
xam ne ñoo ko doon incarné daanaka moom nguur gi daal di leen di tëñ-tëñal ba fi mu ne daal di leen di tàbbal géej te boo moytuwul nag buñ taxawale coalition boo xam ne diggante Serigne Moustapha Sy ak Ousmane Sonko lay doon mbir mi nar naa metti wala Walf Quotidien naan nañ wax ci coowal Ousmane Sonko li nag ndax saa si tembe mi ngi ci grève de la faim moo ki ñoñam boo xam ne metti na yàgg na Sénégal nañu wax ci xiifal gi nga xam ne politiciens yi nekk ci kaso bi saa si tembe mi ngi ci réew mi Quotidien naan man nañu waxit ci ñàkkub soble gi nga xam ne mi ngi ci réewum Sénégal gouvernement gu Sénégal nag di wax kàddu yoo xam ni waroon na lool moom ministre bi nga xam ne moom lañ dénk njaay ak jënd Abdou Karim Fofana mook Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénk mbay mi seeni wax mani la daal dinay waroon a yàlla ak yàlli l'info yéene kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany mu naan soble bi lépp lu ci wax du dëgg ndax nag Sénégal bu ñu tolloo fii cuuneeg suñuy nji dong ñoo ko waral ndax mënoon nañu taxawal ay unité de stockage yoo xam ne mën naa tax ba lépp loo xam ne bay nañu ko ci at wi ci soble mënees na koo denc ci anam woo xam ne du yàqute sénégalais yi mënees na ko jëfandikoo waxtu woo Tribune yéene kaay naan man président Macky Sall mi ngi ci guddi gu bër setagul ña nga xam ne ñoom la ñu wooye ay pêcheurs artisanaux day fas nañu yéene génn ci mbedd mi daal di naqarlu jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci réewum Sénégal waa UNAPAS naan léegi sénégalais am jafe-jafe jën ndax UNAPAS ci boppam moo fas yéene génn ci mbedd mi wan président Macky Sall nag ni ko jafe-jafe yi neen la napp gi am ci réewum Sénégal Makumba Jéey ne suñu waax yëpp daanaka jaay nañ ko fi mu toll nii jafe-jafe la nappkat yi am ci réewum Sénégal ngir daal di napp tax na nag ba màngaan gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi nappkat yi fépp fu ñu jaar ñu ni leen fii waa Europe wala chinois yee ko moom Makumba ne tax ba xale yi nag màngaan gi la ñu jël te màngaan googee mooy tax seen bakkan di ca des waa UNAPAS ne fi mu ne nag génn ca mbedd mi daal di yuuxu wàllu lii moo ñu dese naqarlu it président Macky Sall la nga xam ne teg nañu ko rawatina nag ci napp goo xam ne jaay nañu suñu wax yi ba maar day taali libération yéene kaay naan kon sénégalais yaa ngi dem de lu toll ci ñetti junni ciy doomu réewum Sénégal daal dinañuy teer ca Dakhla dooree ko avril bii ñu génn ak tey ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak benn daal dinañ leen andi ci réew mi ci week-end bi yeneen ñaar daal di teer Mbuur ak Fass Boy juróom benn ci ñoo xam ne seen bakkan dafa des ca Dakhla andi nañ leen ci réew mi juróom ñeent ñu ngi leen di waajal andi leen baabu seen consul bu Sénégal ca Dakhla ne am na ci néew yoo xam ne ëpp nañu at ci morgue yu Maroc yi ba nii kenn mënta xam fan la ñu bàyyeekoo ci Sénégal ngir mën leen yóbbu foofee denc leen baabu naan màngaan gaa ngi faat teewul xale yaa ngi jóg bés bu yàlla sàkk di dem mbëkki ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm